bismillahi irrahmani irrahim xamdan lirabbil alamin wassalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. bu dee jëflante yi nga xam ne dañ koy faral di jëflante te mu nekk jëflante yu doy waar lool yu danger lool ndax day yóbbu nit ki ci muy dunde riba. démb rek ñu ngi ci doon def benn jotaay fële ca Ndakaaru. riba nekk loo xam ne lu bokk na ci fintool nii li yàq adduna bi, bokk na ci fintool li tax ñaan mënatut a nangu. ndax riba moom dafa bari tayit dafa bari système yoo xam ne dañ ko def ba mu nekk riba te jullit ñi ñoom duñ ci bàyyi xel. yenn jullit ñi nag danañ ko xam, waaye bëgg alali àdduna ak fiñ teg alal nga xam ne léegi ku am alal ñu teral la, ku ko amut ñu maanaam kenn du la fullaal, tax na ñoom it ñu seen gëm yàlla néew ba tax ñu soowu ci riba. riba moom dana waral mujj gu ñaaw, dana waral it ak texee di yàlla nañ ci yàlla musal, dana waral am ay sukuraat su metti, dana waral dugg ci bàmmeel di fa gis ay musiba yu day waar lool, dana waral merum yàlla wàcc ci kaw jaam bi. yëpp alxuraan leeral na ko. dana waral it buñ dekkee dekkin wu ñaawa ñaawa ñaaw, dekkin wu ñaawa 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 ñaaw dana ko waral, doo ko nag yóbbu nit ki ci ak texee di. suñ boroom ne alladina yaakuluuna riba laa yaquumuuna illa kama yaquumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min al mas. ñi nga xam ne dañuy lekk riba buñ dekkee dañuy kayang-kayang ngi mel ne ku jinne sadd. gis nga dekkin wu ñaaw. alxuraan it nee na koo xam ne nag leeral nañ ko jëflante boo xam ne baaxut, mu daal di ragal yàlla bàyyi ko dellu ginnaaw, ndax loolu mooy problème bi. la nga xamutoon moom wala la seytaane manoon, kooku ginnaaw bu ñu la leeralee nga da ragal yàlla bàyyi, kooku suñ borom dalay jéggal. moo tax mu ne mu demee ci suratul baqara ne fa man jaahu maw'idatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila allah. ne na koo xam ne nag dañ koo waar, dañ koo leeral li yàlla bëgg, mu dellu ginnaaw bàyyi riba bàyyi jëflante bu bon, kookee day la jot a jàll yàlla mën na ko koo jéggal. loolu moom la wéy moom wéy na. waaye nag wa man aada fa ulaika asxaabu nnaari hum fiha xaaliduun. kuñ leeral na lii baaxut, jëflante bii baaxut, nga kon ne di ko def, daa di dëgër bopp rek fetteerlu, yàlla nee na ñooñ ñooy waa sawara. loolu li muy tekki mooy kooku daa nar a dem sawara. maadan lillah, yàlla nañ ci yàlla musal leen ci yéen mboolem ñuy déglu. suñu boroom it nee na yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wa daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin. yéen jullit ñi, yéen ñi wax ne ay jullit ngeen, ay waay ragal leen yàlla te wattandi ko riba. yéen ñi wax ne ay jullit ngeen, ay waay ragal leen yàlla, bu leen topp xaalis bu bari bi, bu leen topp adduna, bàyyi leen xel yàlla. bu dee li ngeen wax ne ay jullit ngeen dëgg la gis nga in kuntum mu'minin. yow miy carte, yow miy jëfandikoo lu baaxut, bu dee li nga wax ne jullit la dëgg la, suñ borom nee na nga bàyyi ko bu dee dëgg la. fa in lam tafaalu, bu ngeen ko bàyyiwut nag kon faazanu bi xarbin min allahi wa rasulih. bay boo ngeen waajal guerre boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam yàlla déclaré na guerre kiy lekk riba wala muy jëflante baaxut bañ ci dellu ginnaaw. wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuuna wala tuzlamuun. ku tuub dellu ginnaaw nag sa bopp ak sa capital moom yaaka moom. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dirhamun wala bokk dirhamu riban yakuluhu rajulu wa huwa ya'lamu ashaddu min 36 zina wala bokk zaniya. ni ko imaam Ahmad nettalee, nee na benn dërëm, benn waxuma la junni, waxuma la ñaari junni, waxuma la million, waxuma la ab diilmaan boo xam ne loolu lay def, benn dërëm boo xam ne waa ji xam ne lii alal ju baaxut la mu lekk ko. nee na loolu moo gën a diis fanweeri njaalo ak juróom benn.
nit ki njaalo benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba muy fanweer ak juróom benn dërëmu riba moo ko gën a diis. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na beneen xadis nee na ar riba sab'una xuuban nee na riba juróom-ñaar fukki bàkkaar la 70 bàkkaar ay saruha bàkkaar ba ca gën a oyof nag an yankiha rajulu ummahu mooy nit ki di njaaloo waajuram mu jigéen. yàlla nañ ci yàlla musal xoolal loolu ni mu saltee juróom-ñaar fukki bàkkaar benn bàkkaar bi ci tane nee na dafa mel ne nit ki dem di sëy ak waajuram mu jigéen. yonent bi nee na laana allahu aakilu riba yàlla na yàlla rëbb kiy lekk riba ak ki nga xam ne moo ko doon dimbali muwakkilihi wa kaatibihi wa shaahidihi wa qaala hum sawa yàlla na yàlla rëbb yàlla na yàlla génne yërmanem ci kiy lekk riba dégg nga ak kam koy yónni mu da ca dox ak ka koy bindal waaw ka koy bindal dem ci commerçant bi rek ñëw ñu dala binduloo ay facture ngay yokk di wàññi loo xam dara du ca dëgg ak ka ko seede nag ak ka ko seede yàlla na ci yàlla yonent bi ne ñoom ñëpp ñoo yem Sëñ Tuubaa neen waxtarizu min alladi ayqantumu bi kawnihi alxaraam aw danantumu wattandiku leen lu leen leer na dafa xaraam wala boog ngeen jortu ko dong bu leen ko lekk bu leen ko jëfandikoo mukk. kon riba lu danger la. bokk na ci yooya xeetu riba yi mooy leble boo xam ne day jur intérêt saa yoo xam ne waa ji ne na lebal ma nàngam te bu lay fay la lu ëpp loola rek loola riba ngi ci. moo xam benn waaye la bu nekk bitim réew naan la waaw joxal ma diw nàngam te heure bu lay fay yokkal la ci nàngam loola riba la de. bu la neexee ne mën ngeen a liggéey mën nga ko jox capital ne ko comme yow da ngay soxla xaalis 5 millions ngi nii 2 millions yow rek liggéey ci rek léegi du bor nañuy liggéey ensemble suba moom bu ngeen génnee seen capital lu ngeen gañe baax na. wala kii andi dara ngeen boole liggéey wala nga yëkkati ab som ne ko demal jëndi gerte demal jëndi soble demal defee nangam nga liggéey daal boo noppee rek lu ñu am bénéfice séddoo loola dagan na de waaye heure bu nekkee bor nga xam ne faaw dala koy fay kooku su boobaa moom intérêt du ci mën a am. bu fekkee da ngeen di liggéey nag da ngeen ànd liggéey rek nga ne boo ko joxee ni ko liggéeyal boo pertoo nit doo ko mën a wax fay ma nag déedéet. kon bor bi ji njariñ kooku dëgg boo demee ci banque yi ma nga fees dell jullit ñaa farang ma nga fees dell ndeysaan jullit ñaa farang ñenn ñi di defar seen kër loolu ñu def ko ci alali riba di jëflante boobu kooku moom dëgganut. naka noonu xeetu mutuelle de santé ak mutuelle de nangam ñoo ci yem moo xam mutuelle bu état beeg bu ay nit def ñoo ci yem. mutuelle moom bu fekkee dëppoot ak l'islam rek ba tey day dugg ci cadre bii. mutuelle mooy nga dem ca waaja am lu mu la fayloo 6000 léeg-léeg mu seer léeg-léeg mën naa oyof léeg-léeg sax ñu ne dimbali nit ñi lañ ci jublu waaye yoon wa ñuy jaar moo dul baax ñu bari xamuñu ko. ci misaal nga dagg fa 12000 ñu ne la léegi 12000 francs yi nga dagg léegi nag at mi saa yoo ci feebaree ñooy jënd ordonnance ñooy jënd nang loolu dafa lënt ndax at mi li nga war a jënd ci ordonnance xamuñ nu mu toll xamuñ sax ndax da nga feebaram déet dafa lënt. man ngaa toog at mi ba at mi jeex doo feebar donte loolu la ñëpp di ñaan yàlla léegi bi nga toogee at mi feebaroo léegi sa 12000 francs yi moom léegi fu mu dugg est-ce que da nga leen koo may déedéet da nga leen koo joxoon ngir boo feebaree léegi feebaroo est-ce que dañ la koy delloo duñ la ko delloo riba ngi noonu. wala boog nga jox leen 12000 francs yi ba noppi yow at mi ñu fajale ci 100000 francs yaa ngi joxe 12000 francs ñu faj kon yow li nga joxe lu néew la kon da ngaa joxe benn ñu fay la juróom wala juróom-ñaar ba tey loolu ci riba lay dugg. li mën a nekk nag mooy ay nit dajaloo ne dañoo bëgg a def mutuelle de santé bu dëppook l'islam nu ngeen koy defee mooy ñu ne ñun waa quartier bi kat dañoo bëgg a andi genn kees waaye nag kuy joxe sa xaalis da nga koy joxe ngir yàlla waaw kenn ku nekk daal na cotiser téeméer wala weer wu nekk lu mu am joxe waaye nag lii ngeen a joxe maanaam da ngeen koy joxe ngir yàlla bu yàlla dogalee ngeen feebar alhamdulilah ñu faj leen bu yàlla dogalee feebaru leen ñu faj seen morom jeex na mi ngi noonu. waaye man sama 12000 francs ya ma joxe ngir bëggoon sama feebar ñu faj ma ji su ma feebarut dañ naan waa dañ koo faje keneen est-ce que man maa joxe ndigal ñu faj ci keneen déedéet loolu taxu moo na jóg. kon ñu bàyyi ci xel day bari di siiw waaye nag nekkut lu dagan ñu bàyyi ci xel. ba tey leblante yi bari na koo xam ne commerçant bi day ñëw ne la boo ma mënee jox 5 millions wala nangam bis bu nekk ma tegal la ci nangam riba la loola dëgganut. ba ci lu siiw li ñuy tuddee xuma Petropay ba tey noonu la demee rek dañ naan da ngay jënd ab fond jënd nangam boo àggee boo joxee 250 000 wala nangam su ko def weeru jot danañ la fay nangam te yow sa 250 ma nga fay tege ba tey riba la riba bu leer nañ ñi te gis nga riba li ma ci jàng léegi nañ ci yàlla musal. ba tey xaalisu natt yi
bu fekkee dañ ciy boole moo xam natti góor ak jigéen la ak lu mën a doon, bu dee dañuy leblante ci biir te buñ la lebalee ne la da ngay fay nangam lu ëpp, riba ngi noonu. loolu ku ca bokk bay ba nga bàyyi ko, bay ba nga bàyyi ko. leblante nag bu fekkee ne lii tax mu dagan nga mën caa am intérêt mooy bu fekkee xaalis lañ lay lebal te yow booy fay doo fay xaalis, matériel ngay fay, loolu moom dagan na ngeen waxtaan ba juboo. kaay ma jox la 10,000, waaw boo bàyyee ba mbay mi jeex nga jox ma 20 saako yi gerte wala téeméeri saako yi ngooñ wala nangam, loolu dagan na. daanaka loolu am njënd la rek kooku moom dana dagan. ba tey bu fekkee matériel laa lay lebal ngay fay xaalis, ba tey dagan na. loolu am jaay la ba léegi rek, bayon ila ajal la, maanaam kaay ma jox la téeméeri saako yi pepp, léegi feeg weer wala feeg 6 mois nangam nga jox ma 200,000, ba tey dagan na. parce que xaalis laa la joxoon nga jox ma lee, loolu dagan na. waaye li ñuy bañ mooy nga joxe jëmmi xaalis, buñ lay fay gi jëmmi xaalis lay doon di ca yokk ab dërëm ba gën a néew, déedéet. kooku moo dëgëroon, ñu bàyyi ci xel. kon natt yi bu ca leblante wee amee rek bu baax. natt bi tamit bu fekkee ne ki yor natt bi dafa wax ne man kat maa yor natt bi, maay laaj kii bi, maay laaj nangam bi, su ko defee kat kuy teggi dana ma jox nangam, wala natt bi danaa ci am nangam, ñëpp d'accord ca loola, kon al muslimuna ala surutihim, kooku dana dagan. waaye rek bu ca ay leblante bu jur intérêt am, wala bu ca lebalante amee rek na mel ni ma waxoon léegi, ñu lebal la xaalis nga fay matériel. ni ki ñu lebal jigéen ñëpp xam nañ ne bëgg nañ ay omo ak ay nangam, ñu teg seen bitéelu kotal ak seen bitéelu nangam, seeni saabu teg, wala seeni vax. ne vax bi kat ñu ngi ko jënde woon vax bu ci nekk 300, léegi kuñ ko lebal nag dañ la koy lebale 300 ak ñeent fukk, kooku dagan na, ndax vax nga leble ñu lay fay xaalis. kon ñoom nañuy jege borom xam-xam yi di leen laaj. naka noonu bokk na ci siiw te l'islam di ko mooy assurance. xeetu assurance yëpp l'islam da koy bañ, ndax risque la rek. assurance moo tànn sens la, mooy fay ñu nangam bu yàlla dogalee sa oto paan. waaw bu ko yàlla dogalul nag ba tey moo mutuelle yi benn la. bu ko yàlla dogalul nag, damaa jënd sama oto nga daggal ma kii ne léegi dalay assuré pour bu yàlla dogalee nga am accident, waaye bu ko yàlla dogalul nag, bu yàlla dogalee ma def 3 mois yëpp awma benn accident, alhamdulillah, est-ce que danga may delloo sama xaalis? déedéet, da nga koy lekk. ci loo ko lekke? laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekk di seen alal ci neen. waa ji moom day toog di dagg ay ticket rek ñu koy jox alal ju ñu ko jox moom da koy lekk, moom fayul dara. te mën naa am sax bu accident amoon da nga ci topp ba sonn. naka noonu tamit borom maanaam borom assurance mën ngaa lekk xaalisam. masala mën ngaa yor sa oto dem dagg assurance boo xam ne 1,500 wala 3,000 nga ko daggee woon, daan ne teel ñu mbëkk la, moom mu defar ca 100,000 francs. kon da ngaa joxe 3,000 ñu fay la 100,000, ba tey dëgganut. xëy na nag bu dee dañoo sàggan ba yor réew moo xam ne dañ koy forcer ci luwaay ni ki assurance ci wàllu oto yu mel noonu, léeg-léeg du mën a ñàkk. su boobaa nag xëy na lor ja mooy tax ñu l'islam may la ko ngir lor ja rek, waaye dëgganut, taxut mu dagan nag. assurance de vie ba tey dëgganut, mooy weeru jot del cotiser nangam, bu yàlla dogalee nga faatu nangam ñu joxal la sa famille nangam, ba tey loolu dëgganut, carte la rek. ba tey loolu dëgganut, carte la rek. ñu bàyyi ci xel. bokk na ci li ñuy bañ ci jëflante mooy kitmaan wala tadlis wala riche, maanaam di jaay dara di am loo cee nëbb. da ngay jaay téléphone bi chargeur bi daa yolam nga di ko nëbb, wala batterie bi day tànk, wala yow commerçant bi da ngay jënd ceeb bi jaxase kook ceeb bee, jënd diw gee jaxase kook diw bee. ay waay ragal leen yàlla, loolu kenn du ko def. ku la ko defoon du la neex de. waaw da ngay jaay ginaar gi ginaaru pondeuse la, gi ginaaru élevage la, gi ginaaru dàq jàpp la, gu ci nekk leeral ko jaay ko njëggan ko bëgg a jaay. waaye bul na ko bii lii la fekk du loolu. bul na ko ceeb bi ceebu nangam la te fekk du boobu. bul na ko lii original la te fekk du loolu. fekk du bàyyi la téléphone leen bu ko wax loolu. lépp loo xam ne xam nga ne sa matériel bii ngay jaay boo ko leeraloon waa ji du ko jënd, wala du ko jënd li mu koy jënde, day araam nga di ko nëbb leeral ko. bii de wax dëgg du original nag moom dama la koy wax. am na nag ay original yoo xam nangam lay jar, waaye bii nangam moo tax moo gën a yomb nangam lay jar, dama la koy wax mu leer, mi ngi noonu, du la xañ dara. loolu dañ koy tere. wala di jaay di ca waat, loolu dañ koy bañ, jërut waat, jaayal rek ku bëgg jënd. yonent bi nee na bokk na ci ñi yàlla di mbugal ëllëg yomal xiyam di leen xañ yërmandeem, mooy koo xam ne buy jaay da cay waat. te rawatina nag bu fekkee day waat di wax lu du dëgg. waaw maa ngi lay waatal ci yàlla ne am na ku ma ci fay léegi 2 junni te xalaas la mu wax dara amu ca kenn fayu ko ca loola. waaw moo tax léeg-léeg nga ne ko man de wax dëgg yàlla junne ak juróom benn téeméer laa yoral mun la indi xaalis bi, te fekk moom nee na am na ku ma ca fay nangam, même bu dee dëgg la sax loolu jërut waat.
bokk na ci li ñuy tere ci wàllu jaay bayu maa laysa indaka waaye mooy koo xam ne amul place amul dara day ñëw rek ku ñëw bëgg dara mu waxaale ak yow ba juboo jël sa xaalis dem jënd loola ñëw jaay la ko daal di génne bénéfice loolu xaraam na de ñu bàyyi ci xel loolu xaraam na. saxaaba ba moo ne woon yonant bi ki yàlla yónnoon alayhi salaatu wasalaam man damay jaay léeg-léeg nit day ñëw bëgg lu ma amut ndax mën naa ko jaay dem wuti ko yonant bi ne ko déedéet laa tabi' maa laysa indaka loo amut bu ko jaay. dagan na nag mu ñëw wut loolu ko day na ko lii de awma ko mën naa ko wut ba am ko nag ñëw ñu waxaale nga xam ne mu jaayu gooku dem wuti ñëw ne ko mi ngi nii de ñaata lay jar nangam ngeen waxaale waaw mi ngi noonu. waaye ñëw dama bëgg Samsung Galaxy dama bëgg saak bu mel nangam dama bëgg dàll yu mel nangam nga ne ko 65 000 lay jar nangam benn mu fay la nga dem jënd ko ñëw jël sa dëgganut. wala ba nga waxaale moom ba njaay mi fasu xanaa xamoo ne njaay mi ngi fasoo ci ay kàddu nekku ne balaa njaay mee fasu rek maanaam balaa njaay mee am ci lislaam nekku ne faaw dalay jébbal déedéet njaay bu ngeen xasee ba wax ba d'accord rek njaay bi fasu na kenn sëñ ta dellu ginnaaw bu fekkee ayib amu ca waaw sa oto bi suure gis naa ko xool naa ko baax jaay ma ko 5 millions laa koy jaay ñetti millions genn wàll laa ci man la d'accord naa nga ne ma d'accord nga ma ne kon jaay naa la ko jeex na fi mu toll nii yaa mu oto ba waa ji sañu koo jaayaat. waaye commerçant yi ñu bari dañuy defe ne loo jaay nit li fekk joxugoo ko njaay mi fa soogut kay léeg nga waxaale nit ba juboo ginnaaw bi mu dem jaay ko ay karo mu dem gis ko jafay prix loola riba la baaxut. su ma ñëwee ne la karo yi nangam ñu waxaale ba juboo ba juba doon di joxaguma la xaalis waaye njaay mi fasu na kooku jàppal ne maa ko moom warumaa dem nga di ko jaay keneen loolu bokk na ci li nit ñi def te baaxut. xam naa wàllu jaay moom la Sayyidna Umar ibn Khattab radiyallahu anhu waxoon rek ndeysaan daa waxoon ne man daxala suuqa min xayri fiqhin akala riba shaa am aba képp kuy nekk di jënd ak jaay nekk ca marché ba te maîtrise sut wàllu jënd ak jaay moom dana lekk riba moom mu neexu mu naqari ko dana lekk riba waaw. bokk na ci yi araam yooya mooy nit ki ameel la bor ngeen waxoon ab dat maanaam da nga koo leboon 5000 ngeen jëm la 30 bii ñu jëm waaw la 30 avril ci misaal ñu ne bala 30 nga ne ko yokkal ma ca weneen weer léegi te léegi su ma lay fay yokkal la ci nangam loola xaraam na. wala boog mu ne la sa bor ba nga xam ne kat feeg 2 weer laa la ko war a fay waaw feeg 2 weer lañ waxante woon moom laa la war a fay nga ne ko waaw mu ne bu la neexee ma fay la ko léegi waaye nag da nga koy wàññi ba tey loolu araam na. 2 junni ya nga ma lebaloon ñu jëm 2 weer nga ne bu 2 weer yi jeexee laa la war a fay wala bu at mi jeexee waaw boo nangoo ma fay la ko 8000 léegi même bu waaji nangoo baaxut waaw wala fukki kilo ceeb yi ma la waroon a jox nangam boo nangoo nangam nga xam ne waaji ñàkk pexe rek lay doon xëy na da koo yàkkamti loolu moom du dagan mukk ñu bàyyi ci xel. ba tey dëgganu it nga lebal nit ki dara jëndewaat ko ci moom prix bu gën a néew ba nga ko lebale woon seetlu nga loolu maanaam daal nga ñëw waaji xëy na maanaam daa soxla xaalis bëgg a leb dara ngir bëgg koo jaayaat waaw sa téléphone bi lu muy jar nga ne ko téléphone bi 100000 lay jar mu ne lebal ma ko nga jël yëkkati ne ko lebal naa la ko 100000 feeg weer mu ne waaye man de xaalis rek laa soxla léegi téléphone téema la koo jaayaat te kat yaa ko lebal léegi waaw nga fay ko ci 75000 wala 80000 mu jaayaat la ko loolu xaraam na dëgganut loolu xaraam na loolu est-ce que xam nga nu mu demee mooy mooy dafa mel da ngaa yëkkati 85000 wala 75000 jox ko mu war laa fay 5000 mu war laa fay 100000 ba weer yu deewee mooy li ñu doon bañ rek leble goo xam ne day bijji intérêt waaw xam nga yow jël sa téléphone ñëwaat na ci yow léegi loo ko jox 85000 wala 75000 li nga ko jënde kon loolu nga ko lebal bu weer jotee mu war laa fay 100000 kon loolu ba tey dëgganut ñu bàyyi ci xel kon jëflante yi moom bari na ay mbir lool yu ci nekk. allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad wallahu ta'ala a'lamu sawab wa ilayhi al-marji' wal ma'ab.